أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الغر الميامين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen ziar ci pàkk bi nga xam ne mooy Daaru Xaforu Rahim mu mel ne nag jotaay bi sabab bi mooy bis bi nga xam ne mooy bisub Serigne Saliou Fall bi nga xam ne dañ koy waajal te lépp doon loo xam ni mi ngi tënku ci ndigal kon ginnaaw bi ñu nuyoo nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi te may ko wérug yaram noonu lañ ci toftale murit bu mag bi nga xam ni mooy Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mi toogee jotaay yëpp suñu maam Cheikh Ibrahima Fall noo ngi koy ziara tey ñaan suñu borom def ko tëbb ko kàttanug biir ak biti ba yéene ji mu am ci toolu maamam bi maam Cheikh Fall mu jëfee ko nu kawe njortam di wàcc si tam ci rakkam ji di taalibe muy Serigne Assane mi nga xam ne mooy moom sëñ Modou maam te toogee jotaayu maam Saliou Fall rakki murit bu mag boobee di jëwrinam ñu ngi koy ñaanal moom it di ko ziar di ñaan mu yàgg fi te wér ak mboolem ñi nga xam ne nag ñi ngi toog ci jotaay buntu kër yi doomi Cheikh Ahmad Bamba yi ñi ngi ziar ñëpp te di leen ñaanal waaye itam noonu lañ koy defee ci mboolem ñu toogee jotaay yi doomi maam Cheikh Ibrahima Fall yi ci mboolem buntu kër yi rek di ñaan suñu borom defal leen ak wér ak mucc ba seen liggéeyu maam bi ñu yóbbu ko foo xam ni kawe na njort di ko ñaan tam ci kër sëñ Saliou Fall te mooy génn kër gi rek su ko defee nag jotaay bi ñu toog ñi ngi toog ci ëttub Serigne Fallou Fall moom sëñ Dame Saliou mi nga xam ni moo fi jëwri ni sëñ Dame Saliou mii sunu Serigne ñu feggoog nag jëwrinam ji di rakkam muy Serigne Saliou nga xam ni kàddu yi ay kàddoom la moom ci moom la ñuy jëlee kon ndigalul di ko yëkkati waaye bala ñuy dugg ci liggéey bi nag faaw ñu leeral leen jotaay bi ñi fi toogee nii di ay sang yoo xam ne suñuy doomi Serigne lañ Serigne Cheikh mi ngi nii toog moom Serigne Dame Saliou mu ngi ci jotaay bi Serigne Abdou Chakour moom Serigne Dame Saliou mi ngi ci jotaay bi Serigne Moustapha Bachirou moom Serigne Dame Saliou mi ngi nii toog ci jotaay bi waaye Serigne Assane Fall moom Cheikh Abdoul Wadoud moom Serigne Modou Moustapha Fall mi ngi nii feggoog ñun ci suñu loxo ndeyjoor di suñu doom di suñu xarit di suñu lépp Serigne Amdi Fall der moom Serigne Abdourahim Fall mi ngi fi moom it ci jotaay bi di borom pësteef ak yitte ju kawe soxna Kiné Jili mii nga xam ni tam ku miin kër maam Cheikh Ibra Fall miin nga ko muy koo xam ni ab muritub Cheikh Ibra Fall la boo xam ni dara ñoru ko lu dul yëngu jëme ci moom rek ak lu yëkkati maanaam dëgg gi nga xam ni mooy li fi sax su ko defee nag kon waa Baol Times ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen dalal jàmm di leen taaxarlu kon rek nu ngeen taamoo liggéey bi rek ñu doxe ko noonu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم maam Saliou Fall day moom ci ñaari anam dañuy wax ne xam ko des na ko séddale ci ñaari xaaj benn bi dina jàppandi lool ci ñu leeral ko bi ci des nag maanaam moom lott nañ ci leeral mooy kan ndax bi ñu mën a xam nag mooy buñ ne kuy maam Saliou Fall danañ soxla woo ñu leeral mooy kan ci diggante ñaari waajuram mooy kan loolu dañuy wax ne mooy doomi Serigne Modou Fall Rokhaya ak soxna Zeynabou Ndiaye ñaari ñii ñooy ñu ko meññ ci diggante maanaam Kajoor ak Njare ak maanaam ak nuñ koy wax Njare muy kër ndayam bu ko defee boo demee tam ci Njabi Fall mooy kër baayam muy jëmm joo xam ni bu ñuy wax ñi mu bokkal bu ñu ci tuddee maam Cheikh Ibra Fall ci wàllu góor du ñu am keneen kuñ ci teg ndax wax nañ ni seen waajur bu baax wa soxna Zeynabou Ndiaye dafa nekkoon koo xam ni li ñuy wax bonle ko mu am ñaare mu dem ba ñii daal ñoo fi jotoon a am ñoom la jotoon a am ak sëñ Modou Fall Rokhaya maam Cheikh Ibra Fall mooy magam mu topp ci moom am nañ nag jeneen rak joo xam ne ginnaaw sëñ Modou Fall Rokhaya la feeñ jamono bi mu nekkee ci Belel Diop doon fa mottali ab liggéeyam am na fa ku ñuy wax soxna Asu Diop muy koo xam ni ñi ngi ko dénkoon Serigne Darou Assane Ndiaye mooy waajuru sëñ Ibra Asu Diop sëñ Ousmane ak sëñ Abdourahim ak maanaam daal am na fa ak njaboot goo xam ni ñi ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi bokk ci kër googu daale ko ci kër sëñ Darou Assane sëñ Abdou Khadir Ndiaye moom nga xam ne moo nekk ci bopp kër ga ñi ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen siyaar kon ci wàllu googu daal mën nañ ni mooy li ñu mën a xam ci moom ci askanam ci ni mu feeñe jamono ci diggante ndey ak baay bu dee nag li tax ma ni neexut a xam ñoom ay nit yàlla lañ yoo xam ne seen mbirum bopp moom dafa dëxañu waaye liñ ci mën a xam daal ci aw askan kooku mooy maam Saliou di koo xam ne nag taalibeb Serigne Touba la
boo xam ni bi jamono lëjee ba maanaam laaj ak lijjanti nit ñi jaxasoo ba jar xettali te sunu borom ci coobareem mu tànn Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Moustapha mi nga xam ni moom budul ko nag moom lépp jaxasoo indi ko jamono bokk nañ muy maam Cheikh Ibra Fall ak maam Saliou ci ñi nga xam ne sunu borom digoon na ko Cheikhul Khadim xamal leen li jamono yi jaxasoo liggéey bii ma lay liggéeyloo danaa la booleeg ñi gën a for aw askan di ak nguur ci réew mi ñu àndal ak yow taxawaleel sa liggéey bi tubaab bi nga xam tam moo fi noté te lëj la lool suñu borom dig ko ne ko dinaa la notal tubaab bi ba maam du mën a gàllankoor dara ci sa liggéey kon mën nañoo firee ni ñooñee ko suñu borom digoon ñu war koo taxawale liggéeyam boobu mooy maam Cheikh Ibra Fall ak maam Saliou ndax Cheikh Ibra Fall ku ne xam na ni digganteem ak ku baax ki Cheikhul Khadim loolu ci azal la woon ndax buñ koy nettali loolu wax nañ ko ay yoon waaye saa su ñuy waxee du mën a ñàkk ñu dellu si ci rek ndax bi nga xamante ni bii toog nañ sëñ Cheikh Mbay Yaaram ñëw fii ci Daaru Xafoor doon siyaare si suñu sëriñ suñu wayjur muy sëriñ Daam Saliou soxnaam su fi bàyyi ko woon ñu koy wax soxna Aminta Joom keroog bi mu fi ñëwee dem na ba njaareem sax yëg ni sëñ baa ngi fii mu wàññi ko ñëw bi mu ñëwee defe naa ni seere si mooy sëñ Abdou Sakkour mii man ak moom ak sëñ Cheikh Mbay Yaaram ak Baye Ndaam Saliou ñoo bokk toog keroog nag seen waxtaan sori na lool ba ñoom ñaar ñëpp ñu aalu sëñ bi àgg ci nañu jug leen ngeen teral ko ndax yéen a di ay sangam ñu jug kenn ku ci nekk dem génne ci sa yére la nga gën a fonk ñu jox ko sëñ Cheikh Mbay Yaaram ci ndigalul sëriñ bi keroog nag moom ci boppam mu leeral fa ay kàddu yoo xam ni yu kéemaane la ndax wax na ni moom sëñ Cheikh Mbay Yaaram ci Cheikh Ibra Fall laa jëm wax ne dafa am lu mas a xew ci yoon wi loola moom duma ko faram fàccee ndax ak réeroo moom ak ay tànk-tànk moo baaxoo ànd ak jamono waaye xam naa ne daal la ma jubloo leeral mooy sëñ Cheikh Mbay Yaaram nee na maa ngi toog sëñ Abdoulaye toog sëñ Modou Aminta toog sëñ Abdoulaye wax leen ni leen ba mu lijjantee la muy lijjanti ba noppi dani leen dinaa leen wax fii loo xam ni fii ngeen ko mas a dégg mosu leen ko dégg feneen ne leen sunu borom tabaraka wa taala bi nga xamee ne dafa sàkk ay yonent yoo xam ne ay anbiya la boo demee ci tasawur sixaar wala jawhar nafis da ngay dégg fa sëñ bi naan fa xakadun minal ulufi ya rajul téeméeri junni ak ñaar fukk ak ñeent ci ay anbiya muy ñoo xam ne am nañ garaatu ak nubuwu mi ngi ci ñoom loolu la suñu borom sàkkoon waaye nag ñamu ci yónni ñuy ay mursal yu ñu yónni ñuy ay ñoo xam ne ay ndaw lañ ñoom ñi ngi tolloon ci ñetti téeméer ak fukk ak ñett ba ñu demee ba seenub liggéey mat nee na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ca mujj te xaatimu nabiina dafa sàkku ci boromam ne ko nga sàkku keneen koo xam ne day ñëw mottali liggéey bi fi mayam nee na ba mu ko sàkkoo ci moom sunu borom dafa sëq ci jëmmam teg nee na la mu sëq ci jëmmam teg ko mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Moustapha mu ne ko kon ñëwal nga dem eggale ji liggéey bi nga xam ni moom la Moustapha alayhi salaatu wasalaam doon liggéey nee na Serigne Touba wax boromam ne ko yow kat koo fi mën a mas a yónni muy ab yonent da ngaa wutoon ay mujizaat yoo ko toftal boole koog moom muy taxawee sa jëmm ci moom di ko dëggal ngir ñu mën koo gëm loola buñ ciy joxe misaal boo demee ci burdu bi nga xam ne moom la imam Busayru taalif da ngay fekk famille leeral naan ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam fekkee ay jëm mu taxaw mu woo leen ci diine dañ ne ko boo bëggee ñu gëm dugg ci diine lislaam wool garab gi mu wuy la bi mu ko woowee garab gi dañuy bëx ne bu xeet direeku ba mel ne ay règle jub xocc ñëw wuy si ko ñooñu dugg ci diine mu fekk sàmm bi mu rendi mbëtt mi ba bopp bi lang mu ne ko ñëwal nga dugg ci diine yàlla ji mu ne ko boo bëggee ma dugg ci diine yàlla ji wax loolu mbëtt mi ma rendi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne mbëtt mi yaa dëbb man ana yow mbëtt mi man maay kan mu ne ko anta Muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di tuub dugg ci diine bi mu waxee waa Xuraysin woo leen ci ñu gëm ñu dëkk ko ne ko boo bëggee ñu gëm weer wii ñuy tiim ci kaw nga di ko gis nii xar ko ñu gis muy insixaaxul xamar boobu sëriñ bi wax mu digal weer na tàcc def ñaari xaaj loolu mooy li nga xam ne mooy kéemtaan yi nga xam ne ab yonent moom lay indi yonent nag fi mu wutee ak nitu wàlliwu sunu borom maanaam ab yonent sañu ta wane kéemaan lu dul ni dañ koo dëkk ne ko boo bëggee ñu def nangam defal nangam moom sëñ ta tëb rek di def wàlliwu sunu borom nag moom daa sañ a tëb rek di wane ay kéemtaan loolu nag mooy mujizaat yi nga xam ne moom la sunu borom daan boole ak yonent ngir muy taxawaayu yàlla di wane ne kii kéemaan yi mooy dëggal ni yàlla ko yónni mu ne ko nag nee na nag Serigne Touba lii may wax sëñ Abdoulaye da ko nettali sëñ Cheikh Mbay Yaaram ñu jëlewaat ko ci moom booba yaakaar sëñ Abdou Sakkoor a ngi toog mu wax ko ne ko man nag kon moom Xaadimul Mustafaa da nga may boole kon man it ku ma wane ngir liggéey bii ma mën a ku may jàppale ci liggéey bi
ne sëñ Abdoulaye nee na sunu borom ni waa sëq ci jëmmam ji teg lam ni sëq ci jëmmam teg nee na loolu mooy maam Cheikh Rafal nga jàppale ko ci liggéey boobu. kon kenn ku ne xam ne ni ñoom fa ñu ànde du fii ñu déggaat tam ci Baye Moustapha Seck mu ne ànd naa ak sëñ Modou Amin Tafal ñu dem ci soxna Fadja Mbacké moom Serigne Touba waaye nee na bi ñu ñëwee dafa am ñaari xissa yu fa soxna Fadja wax benn ba moom du ma ko nettali ndax sàkk woon na ci man ne ma dimbali ma bu ko wax feneen waaye nag la ma cay wax te mu jëm ci maam Cheikh Rafal loolu lépp li ma jublu mooy kennale gu ma bëgg ñu kennale ko Serigne Touba ak maam Cheikh Rafal ñoo xam ne du ñu ñaar kenn lañ. nee na keroog soxna Fadja dañu ku jàpp ni maam Cheikh sama baay Cheikh Rafal ak sama baay Serigne Touba ñaar la ci xamoo dara daan ndax kat Seexul Xaddim sama wayjur wa dafa liggéeyal yàlla ba àgg ci moom nee na ba mu koy fay mu fay ko fay goo xam ne mën na ci lijjanti adduna bépp taaru gaag gànjaru gaag sakkan nga foo ko takk weesu na waaye nee na la loolay rëy nee na maam sëñ Bamba gis na fa fay goo xam ne mat na loolu fukki yoon nee na mu ne ko waaw lee nag mu ne ko lee de ku la liggéeyal ba nga gërëm ko yow Seexul Xaddim laa koy jox nee na loolee nag soxna Fadja ni leen sëñ mag bi yéeniwut bopp pay goo ku dut boppam nee na mun a coxet ci weenu nday jooram teg nee na lam ca coxetee mooy Cheikh Ibra Fall nee na ba mu liggéeyee bañ jox ko fay ga mu jël ko delloo ko fa mu ko jëlee woon kon loola la muy tekki mooy ci moom la bàyyi ko ci moom la dellu moom moomee nag moom maam Cheikh Ibra Fall moomee mooy maam Saliou keroog bi nga xamee ne nee nekk nañ ci àll bi di liggéey ba mu yàgg ne na Cheikhul Khadim dafa dikkal maam Saliou ne ko Saliou Fall ana Ibrahima Fall ne ko Ahmadou Mbacké sa waaja nuyu na la xam naa nag sa waaja moom kon day mel ni du tay rek nee na mu ne ko yab sa xànc ndax nee nañ booba maam Seynabou Ndiaye li mu bon le woon moo tax mu tudde woon maam Cheikh Ibra Fall yab sa xànc mu takk sak mat maam Saliou mu di ko wax ngunda saa bii nee na ba mu ñëwee mu ne ko li ma la doon woowee dem na de mu ne ko ndax gisoo sa rabi maame mu ne ko li ma gis de duy rab te bu sottee di nga ko xam beneen yoon nee na ku baax ki ñëwaat awaat ak moom foofu nee na mu woowaat ko bi muy ñëw fekk na mu dem mu ne ko su ñëwatee ngunda Saliou Fall na bind ba fi nee na yoonu ñetteel woowee ba mu ñëwee ku baax maam Saliou dañu ko kon bindal bàyyi fi mu bind bàyyi fi nee na sama maam Saliou jëlub këll këpp ko ca nee na ba mu ko woowee bi mu ñëwee mu ne ko dem na de waaye tey bind na ba fi nee na ba mu wëlbatee këll ba dafa gis maanaam mbind ma maam Cheikh Ibra Fall nee na ab gisam dafa sar ba ci juróom-ñaareel ba suuf mu téen xool ci asamaan si mu sar ba ci juróom-ñaareelu asamaan nee na gopp ba mu yoroon mu ne ko tëpp dam nee na ba muy dem maam Saliou ne ko demal fii ñuy wax tey ba Dakar soo demee di nga gis li ci bokk soo ko gisul di nga dellu si soo gisee da nga fa toog dinaa la fa fekk kon loolu mooy seenu tàmbali nga xam ni képp kuy waxtaane maam Cheikh Ibra Fall bu fekkente ni bii teg nga ko ci yoon te xam li ngay wax faaw nga dugal ci maam Saliou kuy waxtaane maam Saliou Fall bu fekkee la ngay wax xam nga ko faaw nga dugal ci maam Cheikh Ibra Fall ndax du nu ñaar kenn lañ waaw loolu nag pas-pas la boo xam ne yëg-yëgu xol la waaw bi nga xamee nag loolu am na wax nañ ni ci lañ demee ba yoonu murid wi taxaw kon da ngay dégg nag ñu naan Cheikh Ibra Fall bi muy ñëw ci ku baax ki fekk na fa fanweeri nit ak juróom-ñeent mu ñeen fukkeel leen waaye lam fa fekkoon ëpp na loola ñooña ñii dañ doon jàng alxuraan ñii di jàng fiq ñii tasawuf ñii leneen waaye li fa indi maam Cheikh Ibra Fall mu indi ko fi mooy ki ko fi njëkk a indi loola daara Mamour Anta Sali la woon mu bàyyi ko fi ku baax ki doon daara jooju te di wéyal daara ji laa bëgg a wax ba maam Cheikh ñëw na nekk ci lii fekk na la ko jiitu nag ku baax ki daana toppal nit àlluwa di wax ne lii de lu màgg la waaye li muy màgg am na lu ko gën a màgg buñ ne ko loolu lu mu ne yoon wa nit di jaar ba bu xalima ak suñu borom ngay bind ci lawhul mahfuz ngay dégg kiic ja ndeka booba mooy doxin wi maam Cheikh Ibra Fall war a indi ak rakkam ju baax ji di Serigne Saliou Fall te ñuy ñoo xam ne sunu borom moo ko digoon ku baax ki sëñ Taïba Niang nettali na sëñ Cheikh Niang doomam sëñ Cheikh Niang way juróom mu jigéen doomi maam Saliou la ñu koy wax bàjjan Khady Fall waaye sëñ Cheikh moom moo ma wax ne ma sama baay sëñ Taïba nee na ma dafa am bis may bës sa maam Cheikh Ibra Fall nee na ba mu yàgg mu sóonu ne ma a Taïba Niang ndax xam nga ne ba sama borom ne kun Saliou Fall sama rakk ju baax ji moo ne ma tàllal la sa loxo nee na ma tàllal sama loxo sama borom teg ca lam ca teg nee na ma ni wëlbét seen njoowaanu wurus ma àkk ko bi ma ñëwee fekk sëñ Bamba toog ca ma fekk sëñ Saliou sama rakk ji ma ne ca ron nga nee na ma wëlbati ko waat nee na maanaam sëñ Bamba ne ma kaay ma ñëw mu ne ma feeñal ma wane la moom nee na lii sëñ Taïba Niang bàyyi moo ko wax te nee na maam Cheikh Ibra Fall ko wax waaw kon ku baax ñooñu ñuy waxtaane mooy ñi nga xam ni ku ko xam ak ku ko xamul ku ko nangu ku ko nanguwul bu dul ko nag ñoom kenn du jariñu ndax Serigne Touba ab Serigne lañ ko jàppoon dégg nga la Baye Moustapha Seck doon nett mu ne man maa toog nee na Serigne maam Thierno Mbacké mu tedd mu baax moomee di doomi Serigne Modou Awa Balla yàlla na fi yàgg te wér nee na mu toog ci wetu Serigne Amdi Khady Fall nee na ca Daaru Bayra nee na sëñ maam Thierno di gane si woon Serigne Amdi Khady di ko seet si foofu ca toole nee na mu ne ko man de sama baay Serigne Cheikh Awa Balla moo ma nettali ne ma maam Thierno Ibra Faati baayam moo ko nettali ne ko
bi maam Cheikh Rafal ñëwee ci ku baax ki nee na bu mu masaan di xéewlu ku baax ki day wax nañ ko woo waaye nee na bu ko woowee mu ne ko man de bokk ak yow Mbàkke bokk ak yàlla mu ko gënal. kon seede soosu maam Thierno Ibra Faty moo ko seede ci maam Cheikh Rafal nettali ko nag sëñ Cheikh Awa Balla mu nettali ko alaaji maam Thierno mu tedd mu baax moomee ba mu koy nettali sëñ Amdi Xadi Fall nag Baye Moussa Seck nee na maa ngi toog kon loolu yaakaar naa moom xaqiiqun raayit waaw su ko defee nag maam Saliou bisam bii di bis boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi janloo ak ñun ci image bii na nga xam ne loo mën ci profité ci jàpp ci ak teew ci loo ca def rek doyut ndax bis la boo xamante ni bii maanaam bari na fi bis yu ñu fiy gis waaye bii ci mel ni bii néew na ci laa jëm si woon nii ndax màggal gi nekkut ni maam Saliou dafay nekk ba jóge fi ñu di ko màggalal moom Serigne Touba radiyallahu taala anhu moo ko santoon digal lii ndax moo ko woowoon ba mu ñëw docteur bu l'islam la ko daan woowee fu ne jaar na fa ak moom ci coobaree boppam ndax li ne ci maam Saliou lépp sëñ Bamba ko def ci moom waaye mu ne ko sama jumaa ji buñ ko tàmbalee ñeenti xibla yi fu ci ne am na lu ko fa sëñ Bamba dénkoon ni ko na ko fa def keroog bi nga xamee ne ku baax ke bàyyi ko ne ba Cheikh Moustapha al Karim bëgg a door liggéey bi dafa yónnee ci maam Cheikh Rafal ndax mooy yoon wi tey lu samp yoon wi maam Cheikh Rafal la bi mu yónnee ci moom ngir liggéey jumaa ji nee ñu sëñ maam Cheikh Rafal yónni sëñ Modou Moustapha Fall ak sëñ Yaram Mbay ak sëñ Modou Mbend fii ci seen sëñ Saliou nee dem leen ci seen Baye Saliou ngeen ne ko maa leen yónni nee ñu bi ñu ñëwee maam Saliou dañ leen dellu leen weneen yoon mu yabalaal leen mu ñëw mun leen dellu leen nee na yoonu ñetteel wax sax nañ ni sax sëñ Modou Moussa da doon wax ni man de dox ci diggante ñaari mag te dañ naan la demal boo ñëwee ñu la dellul li ngay dox sa waxuñ la ko jaaxal na ma waaye yoonu ñetteel ba boo demee fii ci kër sëñ Bassirou Fall moom sëñ Assane Awa Jaxate kaset baa nga fa Baye Assane Awa Jaxate di ko ca nettali ñu enregistré ko ci bandi yi nga xam mooy yooyu ñuy wëndeelu mu wax ne ba yoonu ñetteel ba mu ñëwee sama baay dani ma Assane ndax oto bi am nam ndox ma ne ko waaw mu ne ma génne ko nee na ma génne oto bi mu dugg ci oto sama baay Cheikh Fall topp ci may dawal oto sama baay Saliou oto sama baay Cheikh Ibra sëñ Modou Mbend di ko conduire sëñ Modou Moussa ne ca biir ak sëñ Yaram Mbay nee na biñ ñëwee ba Mbàkke Bawol gii fa lañ dolli essence ba nee na ñu dem ba ci àllum ndokk bii nee na sama baay ne ma taxawal nee na ma taxaw mu wàcc dox foofu ab diir def la muy def daal di ñuy woo ñu ñëw nee na sëñ Modou Moussa moo leen jiite mu ne nañ ko gasal fii nee na biñ gasee ay digg-diggal fuñ gas ay xeer génn nee na mu ne leen li ne fii tabax na jumaa ji am na it lii nag mooy la ca bànd ba waaye am na ñu nettali ne da caa teg ne xeer yañ doon tabaxee Kaabatul Mubaarak des wa man mii la ko sama borom dénkoon fii laa ko denc ñu exploité carrière boobu di ko léeg-léeg na nga dégg sax ci rajo yi ñu ciy wax di ko askanale ku ne waaye xam naa sëñ Assane Awa Jaxate mi nga xam ne moo soxna Awa Jaxate Diop miy wajuru sëñ Bassirou Fallu maam Cheikh Fall ñoo bokk benn ndey muy soxna soo xam ne Cheikh Ibra da ko yor ba am ci sëñ Bassirou ginnaaw bi maam Saliou yor ko am ci Baye Assane Awa Jaxate ñu bokk soxna Awa Jaxate Diop ndax wax nañ ni ku baax ki biñ ko indilee soxna Fat Diop sayar day def dafa yeex a am lu taxaw nee na maanaam ci la wax nañ ko indil ki ko doomu bàyyi woon muy soxna Awa Jaxate Diop biñ ko indee la am sëñ Morta sëñ Bassirou bi mu amee sëñ Bassirou ginnaaw bi maam Cheikh yayuwaat ko ba nim dikkee ci maam Saliou ci la nag sëñ Morta la Fall soog a feeñ ak sëñ Aliou Fall Mbor ak ku ñuy wax sëñ Baara Fall ak bàjjen Aminta Fall ñooñu mooy ñi ma ci teewlu man koo tudd Baye Assane moomee nag moo nettali lii léegi nag ci sababu màggal gi laa jëm noonu ba tey nee na bi nga xamee ne loolu am na maam Saliou ñu tàmbali liggéey bu jumaa ji nee na la ko Serigne Touba santoon sangam ba mu ñëw def ko ñeenti xibla yi fu ne rey na fa aw nag def fa la ko fa Serigne Touba santoon ñu tàmbali liggéey bi mu bég nag ci ndigal loolu ko Serigne Touba santoon loolu yóbbee ko nag muy sant mbégte loolu di ko def waaye nag moom fukki yoon ak ñaar la daan def màggal gii ci at mi ndax moom weer wu teru bu weer wi feeñee fii jant ba so ñu fanaanee tudd yàlla fii ak a jàng xasida ak a def bernde ba bët set bi mu koy def ba bàyyi ko fi sëñ Modou Saliou mi ko njëkk a wuutu di wéyal loolu ba bàyyi ko fi sëñ Modou Maam mi nga xam ne mooy wayjuru sëñ Assane mii fi toog xalifa tey di ko wéyal ba 1963 tombeek jumaa ji àgg mu woo sëñ Abdou Ndakaaru rakkam yónni woon ko addiyee ci sëñ Fallu ba mu demee Alaaji Fallu mu baax mu tedd ma ne leen ndax sama Baye Saliou am na bis ñu ne ko ah xanaa noonu ñuy def weer wu ne mu ne leen loolu de ndigal la ko Serigne Touba santoon moo tax mu daan ko def waaye jumaa ji yee taxoon te jumaa ji yegg na kon toxal leen ko di ko def nisfu saxbaan muy fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu daan leen li ma leen di xamal nit mooy saa su ngeen koy def sëñ Saliou Fall day ñëw ànd ak yéen
bis boobu ba bët set mu dellu barsàq kon ku ñëw fii bisu màggalug daaru na la wóor ni yaa ngi fii roog maam Saliou ci dëkk bi kon lu ñu mën a warmaal dëkk bi te jox ko wàccuwaay wi mu yelloo ngir jëmmi Serigne Touba ak maam Saliou ak Cheikh Ibra Fall nañ ko sàmmonteeg loolu waaw jàpp ne bisub siyaar la boo xam ne màggal ci tam ndax Alaaji Fallu moom ma ko santaane moom bu ñu santoon sax ne ñu ni fa sax baan nañuy dem ca Popenguine sax ñu defi ko rawatina nag bi mu ko dugalee ci Daaru Xafoor gii nga xam ne ci ndigalul Sëñ Touba la ko maam Saliou gor ci 1919 ndax bi ñu nekkee Ndar ba ñëw Ndand ba ñëw Thiès ba dem Ndakaaru ba ñëw Njaareem ci la ko baax ki maam Saliou mi sàkku ci Serigne Touba fii mu ne ko demal nga wëri ko bi mu ñëwee ba wër ko ba gis ko mu gor ko ci 1919 ba dellu nag ci Serigne Touba ne ko gores na ko ba mënees koo dëkki Sëñ Touba yabal fi sëñ Massamba Mbacké ak sëñ Dame Abdourahmane Lo ne leen dem leen foofee ngeen wutal dëkkub Saliou Fall boobu aw tur biñ ñëwee kii ne lii de ak daaru la kii ne xanaa kon Xafoor ñu tudde ko daarul Xafoor nee ñu bañ delloo Sëñ Touba mu teg ci rahim muy daaru Xafooru rahim kon 1919 boobu lañ ko gor sëñ Bamba moo yabal sëñ Massamba ak sëñ Fallu ak sëñ Dame Abdourahmane Lo ñu ñëw wutal dëkk bi aw tur waaw kon fii lépp baatin la muy barab boo xam nag maam Saliou bi mu ko goree ba noppi bañ dëkke ko ba gas teenam bii gasloo ko sëñ Tayba Ñang bi mu njëkkee jaar ci sëñ Waar Ñang mu wax sëñ Tayba ne ko boo bënnee teen bi ma bënn la nee ñu keroog bi mu ko bënnee bañ ko waxee daa génn toog ci pénc bi ne nañ tànk ndox yut ko biñ ko joxee mu naan ci ndox mi ñaan tifli ca des ba ne nañ ko sottiwaat ci teen bi daan ne waaye nag maa ngi leen di xamal ne sama teen bii day sama borom defal na ma ci loo xam defalu ko kenn waaw daan ne ndax kat maanaam li ma leen di xamal mooy teen bii day guddi tam xarit gu ne day xëttaloo ak sam-sam màkk ak aynu rahmati tey ñun ñi fi nekk gis nañ ni guddi googu ndox mi danañu saf lu bokkut ak lam ñu daan saf dem na it ba bu waxtu woo jotee ren ji defe naa ñu jóge Kaolack sax dikk nañ fi ci guddi googu di wut si ndox mi kon loolu danañ ko yaatal leeral ko ba ñëpp xam ko tëkkuwut nag ci ne guddi googu dong la ànd ak baatin lay jariñe waaye bis booba moom da cee rawati mu teg ce nag daan lu mu mënta saafara amul dem na ba njariñ li nga xam ne moo ne woon ci moom ak li ko Serigne Touba defaloon ci tawféex jooju ba tuddee ko docteur bu l'islam fu ne la waaye daan jugee ñuy jullit ak ñuy jullit ak ñëpp di fi faju si ku ñëw mu teqale la ak fitna yéene ci yow dem na ba tubaab bi fi newoon di gouverneur général dafa ñoom diine taxu leen di jug waaye njariñ liñ gis ne ñoom ñooy colonialiste bi colonialisé réew mi ñu gis ne Serigne Saliou Fall mi ngi jariñ waa réew mi ñu ne kon li muy def ñoom la ko defal ñu ñëw fii ne ko dañ lay defal décoration bi mooy lan dañ lay nattal wet gu ne ci dëkk bi 3 kilomètres def ko titre foncier jox la say kayit mu ne leen fii de Serigne Touba ma fi yabaloon ma ñëw sanc ko waaye ñëwuma fi woon ngir bund xatal ñëw fekk wala ma leen di xatal te loolu su ngeen ko defee dina ëmbaale ñoo xam ne fi laa leen fekkoon nañ ko banoon tubaab bi dellu ñu xoolaat ba mu yàgg ñu ne ñoom mënuñoo ñàkk a def loolu kon nañ seet ci beneen anam buñ ko defee ci lañ jël ay sàqi weñ yoo xam ni wut ci lu bari indil ko maam Saliou ne ko kon sa daara yi wër fii luñ bàyyete dencukaay yi ni yoo xam ne buñ ko ci dencee dana ñoŋ yooyaat ba mu ñëwee sëñ Saliou yu ci bari nee ginnaaw bi sëñ Fallou Mbacké la ko jox ndax ko xaritoo woon ak moom la otom boobu may wax naan moom la waroon ba muy dem ca carrière ba Fiat Fall lañ ko daan wax oto ba sëñ Fallou la ko mujj jox moom la ko yónnee jox ko addiye mu jël sàqi weñ yooyu ci ëpp yónnee ko sëñ Fallou ba nëg ni nag des na fi yoo xam ni bu ngeen àndee ñu leen ko wan mën nañ leen ko wan ngeen filmer ko xam ni nii la tëddee waaw loolu daal bu dee ci sababu màggal gi loolu mooy li ko sabab gis nañ ni tamit dafa nuroo lool ak Cheikh Ibra Fall ak sëñ Bamba ndax ñetti at yi nga xam ne moom la ko baax ki Cheikhul Khadim jiitoo ci Zahir maam Cheikh Ibra mage ko ci Zahir moom la maam Cheikh Ibra mage maam Saliou ci Zahir dem na ba seenu toppante ak seenu doxalin wu nuroo àgg na ci ku baax ki Cheikhul Khadim ku ne xam ne ni ñi ko wuutu ci ak xilaafa juróom lañ muy Cheikh Amadou Moustapha Alaaji Fallu Cheikh Abdoul Ahad sëñ Abdoul Khadir Cheikh Saliou Mbacké sunu sang bu tedd yàlla na ko yàlla dolli ay ngërëm ak leer sëriñ ñëpp sëñ Assane mii nga xam ne moom أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم waaw gis nañ ni it maanaam moom sëriñ Cheikhul Khadim juróom ñooy ñu ko wuutu ci ab toogaay maam Cheikh Rafal it juróom a ko wuutu ci ab toogaay muy Cheikh Mamadou Moustapha maami sëriñ Amdi mi di waajurub murit yi ak sëriñ Mor Talla Fall ak sëriñ Ablaye Fall Ndar
ak Baye Serif Assane ak sëñ Abdou Chakour Fall turandoo sëñ Abdou mii bi mu maam Saliou it gis nañ ni noonu la demee sëñ Modou Saliou moo ko njëkk a wuutu di koo xam ni ku kéemaane la woon bokk ci ñi nekkoon ak Serigne Touba gànnaar wax nañ ni sax Modou Saliou googu ñu koy laafal ku baax ke ku tudde ndax ne dafa nekk ci gànnaar ne nañ ma wool Modou Fall fekk moom lay woo Modou Fall ya nekk fa ñuy jaawale mu mujj ne Modou Saliou Fall laa wax bi ñu ñibbisee nee ñu maam Cheikh Ibra Fall bi mu déggee loolu gàtt yu bari la rayluwaat daal ne suñu taaw bii de Cheikh Ibra Fall da koo tuddaat mu rayaat ci xar yu baree bari nga xool pas-pasu maam Cheikh Ibra Fall ba fa mu toll waaw moo tax am na ci Sëñ Tuubaa loo xam mbindeef mënu ko ci am waaw ndax wax nañ ni bis Cheikh Ibra Fall ku baax ki toog na ci néeg daal di génne yëree ataaya yoo xam ne dañ ne yii kaas yi lu mu war a jar fekk ña ngi ko wutale woon ca dañ ne Maroc xaw ma Égypte nee na ku ne di wax maam Cheikh Ibra Fall daan na ko Mbàkke ma xool kaas bi bi mu ko téyee na ko Mbàkke kaas bi amatul njëg bi mu duggee ci soxla kenn mënu koo jënd mënuñ koo xayma nee na ko baax ki ne hakaza daan na Ibra Fall de li ko wutaleeg ñëpp mooy nit ñi dañ maa toppe ma xel mu toppe ma xol daan na su ma fett su woon ni génn leen néeg bi ku jug jaar ci buntu waaye moom de bu jugee fi sama joxoñ bi jaar fa lay jaar te dana jàll kon bokkut ak kenn moom sëñ Modou Saliou moomu nag mooy ki njëkk a wuutu maam Saliou sama baay mas na may wax sëñ Daam Saliou ne ma xam naa baatin dey yëg naa ne li ci sëñ Modou Saliou Fall am man jëpp ma ni mbindeef am na ko ne ma lii ñuy wax lasraar muy yëngutu ci ñaan yi sa baay sëñ Modou maam Fall de ni mu ci mel jëpp ma ni mbindeef man na ko sëñ Modou maam moomu sëñ Saliou mas na koo boole Cheikh Modou Moustapha Fall mii di taawub Cheikh Ibra Fall mu nekk ak moom fii ci Touba Fall waaye nee ñu sëñ Modou Moustapha woo dëkk bépp ne leen bu ma kenn waxati yitte Modou maam mi mooy sama rakk mooy sama jëwrin lu ñuy wax nañ ko wax nee na ñu bay fa tool yoo xam ni gerte ga nangu ga mëne su ko wax nee na sëñ Gunda Yaasin Dooki moo ma nettali lii nee na biñ ko waree deqi sëñ Modou Moustapha wax sëñ Modou maam ne ko Fall de sa gan ñi bari nañ xanaa de danaa la wutal jàppale ci ab añ nee na sëñ Modou maam ne ko Fall teg ma koo sase rek mu ne ko kon boog bisimilah mi ngi noonu nee na bi mu ko waxee loolu sëñ Modou maam ne nañ ko andil ndab yi ci ay xotti ndab yi te ub ko ñu indi ndab yi ub ko nee na sëñ Modou maam yor kursam di ñoddi per yi di ñoddi ba benn per mënatu dem mu ne man de li ma bëggoon mel na ni sama borom defal na ma ko nañ ubbi ndab yi nee na bu ñu ubbee ndab lu ci nekk maanaam bu doon ci jamono dañ naan ceebu pay laa la feese ne dañoo yuuxu dem ci sëñ Modou Moussa ne ko sëñ Modou maam day lim def fii kenn xamul lu mu doon ne sëñ Modou Moussa daal jugal boppam sëñ Gunda Yaasin Dooki moo ma ko nettali nee na bi mu ñëwee ne ko Modou maam lii ëpp na de mu ne ko Fall lii bu ëppee sa baay Cheikh Fall ëpp ak sa baay Saliou ak sa jëmm ji ndax lii de ci seen ñetti tur yi laa ko defee nee na nit ñi añ ba noppi mu defaat lu mel noonu gure gi def ay takk yuñ taxañ di wadd ci biir nit ñi mu ne for leen yëy buñ toppee moom loolu lim ci def mënee su koo wax waaye loolu damaa jubloo wax ne loolu Baye Ndam Saliou wax ne sëñ Modou maam ku li mu man ci lasraar man musuma gis ko man loolu laa ci doon joxe leer moom nag mooy ñaareelu xalifa maam Saliou ba mu fi bàyyi ko sëñ Assane Awa Jaxate bi ma doon wax mooy ka ca topp di ñetteel bi ba mu fa bàyyi ko la fi sëñ Abdou Ndakaaru toog di ñeenteelu xalifaam moom laa naa la moom la sëñ Modou maam yónni woon ci sëñ Fallu ba mu jox ko ndigaloo soppi màggal ki ci nii mu tëddee ka ca topp di Baye Ndam Saliou mi ma ne moo ma doon nettali lii nga xam ne kon sëñ Bamba juróomi xalifa ay doom juróoma ci toog xalifa maam Cheikh Fall noonu waaye maam Saliou mit noonu kon toppante gu rafet gi itam ngay gis mu am ci yoonu Baye Fall Serigne Saliou Fall mooy ki ko fi indi topp gam toppoon magam ju tedd joojee ndax dem na ba sëñ Moussa Ka ñëw fii nee ñu mu génn yëglu wut de waaye mu yëg ko ci baatin génn ne ko Moussa loo bëgg man kenn du bind ci man ne ko kuy wax mbaa ngay bindil ca sama mag ja Cheikh Ibra sama ndab man damaa sàkkoon sëñ Bamba ñu tëj ko ba ëllëg moo tax daanaka sëñ Moussa marsi yaag dara defu ko ci maam Saliou am na rek fooy dégg mu naa ba Serigne Touba demee dala maam Saliou Fall mi gën di góor dañuy dala mat na dal ba def fa ak Daaru Xafoor waaye du ko tudd sax di ca insister da koy wax rek romb jàll ndax lam ko digaloon ci loolu Baye Assane Awa Jaxate bi nettali na ne sëñ Saliou dañu woon mag mu gasum kan ba mu xóot mu jël ay mbiram suul ko ca dëgg ci tànkam nañ ko bàyyil noonu nee na ba mu yàgg mu teggi tànk bi nii sëñ Saliou doon nee na mooyal tànk dinaa ko mas a def nii de waaye ca ndaw ña kon daanaka bi ñu demee bay tàmbali di découvrir maam Saliou ak di ci xam yenn yi mooy bi ñu demee ba mu dese fi menn doomam di ab caatam di góor ñi ngi nuyu nag ak a siyaar suñu bàjjen soxna Jëgg Fall mi ngi ci kër gii ñu tiim nii moo fi des ci kuñ mën a woowee moo fi des ci doomi maam Saliou Fall
di am caatam moo fi desoon ak Baye Ndam léegi moom ñi ngi sàkku nag ci képp koo xam ne image bii yam nga ci nga dimbali ñu ngir jëmmi sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima maam sa nga ñaanalal ñu ko mu yàgg fi te wér moom mboolem njabootam gi mu fi dese bu may wax njabootam nag mooy mboolem ahlu Palen dale ko ci sëñ Amdi Moodu Mbenn moo jiitu ci ay doomam ba ci ay sëtam ñëpp rek képp koo xam ne daal image bi yam nga ci ñi ngi sàkku nga ñaan jëme ci jëmmam jooju ak doomam jee di xalifa sëñ Cheikh Ibra Fall bi sëñ Amdi Fall moom sëñ Moodu Mbenn waaw liggéey bi nga xam ne moom la baayam mi ak magam mi nekke woon suñu borom def tëbb ko kattan goo xam ne kéemtaan lay doon ba ñëpp xam ne lii kéemaanu suñu borom la yàlla mën na ko yàlla na ko def waaw te jaaral wàcc nag ci mbooleem ahlu Palen yëpp muy biir kër maam Saliou sëñ Assane ak kër Cheikh Ibra Fall gépp rek waaw lii nag maanaam ñi ngi ciy profité tam di xam le ni maanaam njabootug maam Cheikh Ibra Fall gi ñu bokkal bis bii tey rek wala defe naa barki démb ak tey jii yëpp am na koo xam ne sëtub sëñ Modou Aminta Fall la damaa woone ma maam yaayam la sëñ Modou Aminta jur màggal gi de maa ngi romb fii gis baas yi ñu ne ma màggal gi lu tax waxoo ma ko te may sa xarit ma ne ko màggal gii man du màggal gu may yëgle wala su ma koy yëgal du ma koy yëgal ko aju ci kër maam Cheikh Ibra Fall wala kër maam Saliou ndax maa ngi ñoom a ci yam képp lii daal am naa fi barab boo xam ni def nañ ko fi ñu bokk ko waaye képp ku sant Fall bokk ci ahlu Palen bis bii ñoo ko bokk aw ma man lu ma la ciy yëgal te kooku ci yëgal mu mel ni da nga koo teg fitna yi faaw daa war a da cee war a ñëw te ku ci ñëwul ngir yitte ñun ñi fi nekk ñoo la fi nekkal ñoo ci bokk yam képp man de bu ma koy yëgal xanaa ñeneen waaye ñi aju ci biir kër maam Cheikh Ibra Fall wala kër maam Saliou amu ci kenn ku may yëgal maa ne ëppale wu ma leen ci ba leen koy yëgal waaw ñoo ko bokk ñoo ci bokk yam képp nekk nañ fi nag defar fi ab dal boo xam ni ku ñëw dugg ci ñoo ko seq waaye nag du ma ne mukk sëñ am di màggal gi ndax ëppale wu ma la ci màggal ba di la ko yëgal ni ma ko sañ a yëgalee samay xarit noonu nga ko sañ a yëgalee waaw kon Jazboul Mouride gi nga xam ne moom moo ne ca bopp ba ñoom ñu ngi ci seen tur ñi ngi yëgal maanaam mboolem ñi nga xam ne ay wëlala lañ ak ñi bokkoon ak sëriñ Cheikh Ibra ak maam Saliou wanagu sëñ Bamba ba di sakku ngërëm ku dégg lii rek wala nga seetaan ko jàppal ni bu dee lu des ci internet bi la ba adduna yi tukki rek saa su màggal gi am lii moo jàppal ni maam noonu mooy sab yëgle waaw أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم waaw moom de xanaa moom fi ñuy daaneel rek mooy sant leen yéen waa Baol Times ndax lii tamit wax dëgg yàlla ak yaatal liggéey bi la te kenn woowu leen ngeen maanaam jël seen essence jël seenu jot ñëw ngir xam ni bisub maam Saliou Fall bi yéen da ngeen cee bokk ndax Bawol googu moom mooy lépp maam Cheikh Ibrahima maam Saliou kon su ngeen fa bàyyi koy ñëw ànd ak ñun ci liggéey bi sant nañ leen di sant seen kilifa gi nga xam ne moom ngeen àndal liggéey bi tey ñaan suñu borom maanaam dolli ci liggéey bi tawféex ak ndimbal ba mu dem ba am ay télévision ak yëpp rek te yéen ñi nga xam ne yéen a seq seen i jéego ñëw fi mu doon ab siyaar ak barkeelu seen jëmm ba ren jii bala ngeen fee dellu si déwén ngeen yëg ni rëccu leen dikk ngeen fi dikkoon ñu ngi koy ñaan ci barkeb maam yi murid yi toog nga xam ne dereti maam Cheikh Ibra Fall mooy soq ci seen yaram ñu ngi ñaan sama borom sàmm leen te barkeel leen bu baax a baax di wax ni daal liggéey baa ngi noonu nu ci waay jàppe rek nga xam ne maanaam moom toll na nu ko raw kon lu ci waay man rek nga def ko ci te boo ci yëngatu nga jiital ci pas-pas la ñu sëriñ bi waxoon sëñ Saliou ca Xelkom rek yónnee fa ay ndaw ne liggéey bi attan na lépp kon lu ñuy def nañuy fas kon loolu tam ñu ngi koy fàttali ñëpp ndax jëmmi sëñ Saliou jooja rek moom mooy fii ndax moom kii di ñuy waajalal bis bi mooy aw turandoom loolu naqaree dégg nag ci ñu bari léeg-léeg ma wax ko ci télévision yi waaye danaa ko mën a argumenté ba mu leer nañ ndax Serigne Saliou dafa toogoon ak jotaay boo xam ni ñi ngi ko jëlee ci sëñ Dame Saliou nee na mu toog ak Baye Ndam Saliou ak ku ñuy wax sëñ Baye Mahmoud Guèye mooy Baye Cheikh Guèye nopp moo woon ci Xelkom ak Mbaye Guèye nee na Baye Mahmoud ne ko man de Mbakke dama seetlu sa diggante ak sëñ Dame Fall mii xanaa ba ma lay gunge Daaru Xafoor ngay seeti baayam moom nga fa doon jëli nee na sëñ Saliou ne Thiel nee na Baye Mahmoud ne ko kero de bi nga waree fas wi nga war ñëw baayam sëñ Saliou Fall mi nga sol turki dara bu weex moo sukk ay bëti woom gàddul la dégali fas wi nga joggi ci wàcc bi ngay demaatit moo la defal noonu daan ne ko booba nag mi ngi wax ne sama doomi sëriñ ji mu ma tudde dafee ñëw nañ ma indil addi ju ma ko jox nee na ñu indi fas wu kéemaane biñ la ko joxee nga ne nañ ko war yóbbul la ko njaarim bi mu wax Baye Mahmoud moo nettali lii bi mu ko waxee ba noppi Baye Ndam Saliou ne ma sëñ bi ne tekk ba mu yàgg mu ne ko waaw moom de noonu nga ko waxee ni la demee daan ne ko booba de sa mag ju ñuy wax sëñ Modou Anta Fall moo fa nekkoon daan ne ko booba nag damaa xamut yow Baye Ndam ne ma man de ma ne ko moom kay Mbàkke booba xamuñ sax ndax dinaa amam déet wax dëgg yàlla ba moo koy waxee newoon na ma lii sax jërut di bari la nettali ndax soo ko waxee mën nañ koo déggee noo xam ne bokkut ak nam tëdde
beneen ba ko ñaareel sosoon nañ fii ab daayira boo xam ne turandooy maam Saliou Fall la ku ñuy wax sëñ Ngunda Ndiaye doomi sëñ Ousmane la moom soxna Astou Diop may rakki maam Saliou ak meneen maam Ngunda Ndiaye mooy borom këru soxna Ndeye xam nga ko moom maam Abdou Awa Ndiaye mi nga xam ne maam Abdou Awa Ndiaye mooy ki gën a jege Cheikh Ibra Fall ak maam Saliou ndax maam Ndiaye Fatma mi ko jur ak maam Seynabou Ndiaye ñoo bokk ndey ak baay muy nijaay bàjjan Astou Fall soxna Ndiaye njare menn meewoon ci yaay soxna Awa Gaye ñu ngi koy nuyu moom it bu baax a baax nee na keroog bi ñu demee ci sëñ Saliou ànd ak Baye Ndam mu yóbbu leen fa ngir mu ñaanal leen nee ñii dañoo sos daayira boo xam ne turandooy maam Saliou Fall yi la nee na sëñ Saliou dafa jël carnet bi laaj bindukaay bi bindal ci boppam aw turam jël ñaari kayiti junni képp ko ci delloo leen carnet daane man de sikku sàkkani ci laa bokk carnet boobu mi ngi ak sëñ Ngunda Ndiaye fii ci Daaru Xuddoos mi ngi dund ma nga carnet ba ko fa dem bu la ko yéenee mën na la ko won kon loolu moom man ku ko jàpp ak ku ko jàpput man na maa wàcc alxuraan ni dëgg la xañ na nag nit ñi dañuy dégg ne xam nga Sëñ Abdou Lahad am na fu muy wax ne di wax bëgg gi Serigne Touba bëgg yonente ba jeex ci moom tàkk loolu mu ne mahat mahabati al muxtaari sayidina bil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fida ullahu noonu mu ko indee nga xam ni kenn ku ne xam ne ne Serigne Touba bu doon kaas bu ñuy duy dafa duy jëm da koo duy ba mu fees dell ak rasulillahi dara xajutu ci loolaa tax mu ne koo xam ne da nga koo bëgg ba koo am tudde nga ko doom joojur moom nga ko tudde daan ne ba mu taawloo Cheikh Mamadou Moustapha moom la ko tudde ne ka ca topp di Cheikh Mamadou Fadal moom la ko tudde ka ca topp di Cheikh Mamadou Lamine Bara moom la ko tudde daan ne ka ca topp di Cheikh Mamadou Bachir moom la ko tudde daan ne kon nag koo xam ne koo jur tudde nga ko kon loolu ak baril la waaye bu doon ñëpp moom la ko tudde daan man mii di wax ak yéen moom la ma tudde ndax Sëñ Abdou Lahad mooy nettali te niwut man moom la ma tudde xam ne ku ne xam ne tudde wu ko Sëñ Abdou Khadir waaw léegi loolu nag moo tax nit ñi dañuy wax boo xam ne Sëñ Tuubaa doomam yëpp yonent bi la leen tudde waaye Sëñ Saliou Mbacké maam Saliou Fall la ko tudde te wax nañ bi soxna Fat Jaxate ñëwee ci ku baax ki ñim fa njëkk am ñëpp dañoo dem muy Sëñ Abdul Baaxi Sëñ Abdul Xudoos ak soxna Tayira wax nañ ne sëñ mag bi yabal na soxna Fat Jaxate ci maam Saliou ci njaareem ba mu fa ñëwee mu téye ko fa ay fan bi mu dellusee ginnaawam bi ci la Sëñ Saliou Mbacké feeñ te lu ne nag ci Sëñ Saliou ba mu koy def ci barab Sëñ Touba moo ko def ci moom ndax mag ñii moom noonu ko sëñ Moussa Gueye Yarwaay doon waxee rek Sëñ Touba àndut ak ay saarit ak ay waya dafa fekk ñoo xam ne ku ci ne mën ngaa lijjanti jamono ñooñu ñoo toppoon ci ginnaawam sëñ Mandumbe Xaban mii boo fa demee kenn xamul lu mu doon Cheikh Issa Dieng waxi nopp keneen noonu ak Sëñ Touba am na ñu toppoon ci moom ñoo xam ne daan xamisu leen te amaan sa ñii nga fiy dégg ñooñu duñ seen i morom waaw sëñ Banna Sow moomu ngay wax waaw kon maanaam ba nga xamante ni loolu maanaam laa sëñ Moussa Gueye Yarwaay dafa wax Samba Nguer ci benn kaset ne ko damaa bëgg nga xam ne Samba Nguer Sëñ Touba mag ñi mu àndaloon mag ñi nekkuñu woon ñu toog loxoy neen dañoo doonoon ñoo xam ne dañoo mel ni ay gone yu buun aw yàpp waaye biñ jëlee seen i illeer ak seen i jaas yi dugg ci àll bi seen xel ci signol ak kaña ak i jinax ci la nekkoon waaye bi ñu nekkee ci àll bi ñu dégg dibi gu tàkk muy balu fetal ñu daw di ko xeeñtu ji nee na biñ ñëwee fekk muy rëbb boo xam ne daa fetal aw ñay ba toog tiim ko di appaat ñu ñëw mun leen ñëw leen jàppale ma ci fees mi ak toj mi buñ noppee ku ne tibb ndawal yóbbu sa kër waaye fadaxatan waraaxatan lan yoshira sax san arada an yanaala mushira loxoy neen akum noof laay jëmm ju bëgg dara du ko tànn kon bande boobu lu ne sëñ Moussa Gueye Yarwaay wax na ko ci dem na ba sëñ Moussa sëñ Samba Nguer ne ko maanaam ndax rasulillahi alayhi salaatu wasalaam maanaam bëkk néegub àjjana xàmmee na ko ak yonent bi Sëñ Touba la ko wax mu ne ko Sëñ Touba ne ko xam naa daal bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee bu fëggee bunt bi Ridwaan mi bëkk néeg bi yor caabi ji danaa ko man xaraxal baaba nee na fa ajaabahu bi Muhammad mu ne kàccit ubbi waaye ne ko man Cheikhul Khadim bu ma ñëwee bu ma nee kënkën danaa man xaraxal baaba ba tey fa ajaabahu bi Muhammad su ne kàccit xamee daan na ko waaye li ci am solo daal mooy kii di Ridwaan kii di Malik kii ñu dénk ko buntu àjjana kii sawara lu ma leen digal danañ ko def duñ mooy sama digal te kii nee naa ku aju ci man bul ko tëju kii nee naa ku aju ci man bul ko tijjil kon ñun war nañoo santaat Serigne Touba ci lim ñu defal ndax koo xam ne ka war a tijji sawara ngir nga dugg ca moom boo fa ñëwee du la tijjil ndax Serigne Touba digal ne ko ku bokk ci man bu mu fi dugg te lam ko digal dana ko def ka yor buntub àjjana te muy li ñuy wër digal na ko ne ko ku aju ci man bu ñëwee bul ko tëju kon ñun li ñu war a góorgóorloo mooy farlu ci maanaam ku ñu gis xàmmee ni ñii njabootu sëñ Bàmba lañ ndax sëñ bi defal nañu lépp
waaye nag góorgóorlu ba buñ jëfee ñu xam ne lii war a am ndax ñi ngi leen tudd sëñ Tuubaa buñ waxee ñu xam ne lii la war a demee ndax ñii kat ñi ngi leen tudd sëñ Tuubaa loolu mooy li nga xam ne moo nu war. la ma waxoon nag barki démb ci laay daanele sëñ Moussa Mbar yàlla dafa dogal muy sama xarit di sama féeti dama koy assumé leeral ko maa ngi sàkku ñu ñaanalal ma ko ndax daf maa bëgg te fonk ma te may ku ñàkk solo waaye mu bëgg ma yëg ma ba man sax dama ciy am kersa barkeb Seexul Xadim dama koy daw sax waaye li ma jublu ci diine damay sàkku ñu ñaanalal ma ko mu yàgg fi te wér xam naa lu ko waaye di ñaanal nag bay nga boole ci sëñ Fallu ndax moom yaakaar naa lu mu bokkut ak sëñ Fallu wala sëñ Fallu jiitu ko ci soxlawu ko waaw kon dañuy wàcce foofu suñ kaddu di ñaanal sëñ Fallu Fall mi nga xam ne nag mooy suñu jëwriñ tooge jotaayu Baye Ndam Saliou mu yàgg fi te ànd ak wér ak Serigne Omar rakkam ak Serigne Saliou mi nga xam ni mooy sunu kilifa ñun ñii ci des di tuut tànk yi maanaam sëñ Cheikh a ngi ni ma ko waxee woon ci tàmbali bi sëñ Moustapha ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan sunu borom faj aajo yi saahiran wa baatinan xanaa daal dinaa sàkku sëñ Assane mi donte ñaari kàddu la moom mu ratal ko ci rek waaw. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم